assalaamu-aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. allahumma laka alhamdu xata tarda wa laka alhamdu isa radita wa laka alhamdu ba'da rida wa laka alhamdu ala kulli hal wa fi kulli hin. mbokk yi ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñëw ci jotaay biñ baaxoo am ak yéen ci waxtu yi ci jamono bu ne insha allahu taala. tey ñu ñëwoon ci lenn lu ñuy wax jalbu dhahab wal fidda, muy nit ki nan lay def ba ñot di wërsëgam. dëgg la doomu aadama bi law annabna aadama haraba min risqi kama yahrubu min al mawti la adrakahu risquhu kama yudrikuhu al mawtu. doomu aadama bu doon daw wërsëgam ni muy dawe dee wërsëgam jot ko ni ko dee di jote. te lan tamoota nafsun xata tastakmil rizqaha, ab bakkan dorot mukk lu dul lim waroon a am ci wërsëg daa mat. kon loolu danañ ci gis ni bu dee ku gàtt xel la mën na ni kon luy ñot di wërsëg kon jëru ko. waaye foofu suñ borom moo ko wax, waaye suñ borom lim ñu digal lépp ak lim ñu tere lépp ay sabab ci lañ koy jëfe. xel mim ñu bàyyee ci la ñuy jëfe sabab yooyu ci lañ mën a génne. waaye bokk na sabab bi mën a ubbi nit ki ci bunti wërsëgam ba lu bëree bëri mu am ko, day bind kaana misaajuha kaafora, da koy bind 300 muy ñetti téeméer. bu ko bindee daa di wut parfum misk, bu ko wutee bind allahu faysun haysun kaana misaajuha kaafora la cay tegaat. bu ko bindee itam mu daal di wut morceau percal bu wax tàll, bu doon ci la ko mën a bind sax ginnaaw ba mu jël morceau boobu fexe ba ñawal ko boppam. du dem ci machine mu koy ñëw, day wut puso ñawal ko boppam ci percal bi mu ko bindee, di sol percal bi. te bu mu ko dugal ci wanag, buy dox yitte na koy sol te bu mu ko dugal ci wanag. waaye bu ko defee bunti wërsëgam yépp dana ubbiku, yaramam itam suñu borom dana ko aar. koo xam ni itam nag dangaa bëgg nit koo xam ni bëgg na laa toroxal, suñu borom toroxal ko, ndax ku la tooñ sañ ngaa fayu, waaye fa man afaa aslaha fa ajruhu, boo ko baalee yàlla fay la yiw. waaye bu la neexee itam nga fayu, loolu moom dara nekku ci. moo tax itam ku mënoon a bind tabbat yada abi lahab wa tabba ma axnaa, nga boole kook reeni wereng wala sunguf sa, boo ko bindee nga sangoo ko, ku dal ci sa kaw bëgg laa lor mën naa daal di loru. te loolu tabbat yada ngay bind ba saar wa jeex. koo xam ni itam dafa am kum ameel bor te wax dëgg yàlla yorul amu man koo fay, te mi ngi ragal ñu toroxal ko ci ay nawleem, day bind laay ji may bëgg a wax yaatal miim yi. bu ko yaatalee day bind ci biir turam ak turu ndeyam, lem ko sol ko ci butéel, suul ko ci suuf suul ko foo xam ne amul sobe. daal di bind aay bi may bëgg a wax, day bind alakum yaxkumullahu yaxkum minkum wallahu alimun hakimun. nii la koy bindee. waaw du ko bindee allahu yaxkum déedéet, day bind alakum baat bi, alakum baat boobu lay bind ubbi miim bi, bind xukkumu ubbi miim bi, bind allahu teg ca yaxkumu ubbi miim bi, bind minkum ubbi miim ji, bind wallahu bàyyi noonu, bind baatub alimun ubbi miim bi, bind hakimun ubbi miim bi. su ma nee bind laaya ji juróom-ñaari yoon mooy li gën, waaye nag saa su ko bindee rek na ko daal di def nii mu ko wax. kooku dootu ko ci sonal. waaye moom moomu amee bor bi, bu amee na dem fay ko, na dem daal di gaaw dem fay ko, ndax mooy li gën ci moom. waaye li fekk amu ko moom kenn du ko ci fitnaal, kenn du ko ci sonal, te itam du ci gis dara loo xam ni mën na ko cee metti. lii nag day loo xam ni comme ñu mel ni entrepreneur yi nga xam ne dañuy liggéey di xëccoo ay marché, comme marché boo xam ni am nga ci yaakaar te nit mën la ci, da ngay bind baatu ayab xaalidiina fiiha abadan. boo ko bindee nga bind ko juróom-ñaar fukki yoon ak juróom-ñett, daal di koy sangoo, daal di wut perkal, fexe ba saa yooyu génn nga di ko sol. perkal bi da nga ciy bind xaalidiina fiiha abadan juróom fukki yoon, bind ci Mikaayil ak Jibril ci perkal bi. ki la koy bindal day laab. saa yooyu xëccoo ji marché da ngay sol yére boobu jiital ko dox dem. ku lay tee am loola
amut ku dul yàlla sababus mbindeef su la koy tee am amut comme koo xam ne day xëccoo njariñ lu mel ni suuf wala ab liggéey noonu lay daal def ci coobare yàlla koo xam ni itam nag dafa bëri loo xam ni day am ay kayit yu muy lijjanti mu ci am ay tolof-tolof xëy na lu cëpp sax day mujj am ci yaakaar te lu mel ni Sénégal bari na fi ay gis ñoo xam ne ay kayit dañ koy lijjanti ay at ñuy dem ak a dikk te liñ ci bëgg duñ ko am waaye ku ko yàlla nattoo da ngay fexe ba bind kii bii may bëgg a wax aaya bii may bëgg a wax ngay bind boo ko bindee nga daal di koy booleeg kii garabu déem nga wut xob yi limub aaya bi rek ci ngay bind xob yi da ngay bind fatasbi al arda muxdaratan inna allah latifun xabirun teg ca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu bind ko limub jaysun mooy 300 boo ko bindee limub jaysun nga wut xobi déem limub jaysun 300 boole ko sangoo ko ci ñetti weer yi weer wu ne ci njëlbeenu ñetti fan yi ci nga koy sangoo li des nga bàyyiwaat ba beneen ñaareelu weer ba ci ñetti fan yu njëkk yi nga sangoo ko ci li des nga bàyyiwaat ba ca yeneen ñetteelu weer ba ci ñetti fan yu njëkk yi nga sangoo ko ku ko def rek suñu borom dana la dimbali bu baax a baax ci yu demee ni yooyu noonu nga xam ni wàllu këyit la ba tey bu dee loolu day diis ci moom itam bu bindee aaya bi fa sawfa yu xaasabu xisaaban yasiran da koy bind rek limu juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar la ciy bind def ko ci këyit bii mu sangoo ko bii mu takk ko sun borom subhanahu wa taala dana ko saafaral mbirum këyit yooyu muy lijjanti te munta sotti wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamina